والحمد لله رب العالمين والحمد لله وصلى الله على رسول الكريم سيدنا محمد بن عبد الله سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه وسلم. maa ngi nuyu mbooloom liggéeyal Baye Niass seen bokk la seen xarit seen àndoor ci yàlla Ibrahima Jànqa di jégalu mbooleem waa kër gi ndax sama dugg ci kër gi bariwul ndax itee jamono rek, waaye may wax ne kalimaat yi may jàllale du tontu jëm ci kenn, waaye may bàyyiloo xel rek ñi nga xam ne ñoom bëgg nañ bàyyi te ñu ngi xippi seeni bët di xool fi bàyyi tegoon tànkam tey déglu li bàyyi wax ñu di ci jaar di ci góorgóorlu lañ man, waaye du raddu ba tax na jërut muy yegg fenn. ala kulli xaal pootam biir néeg la, pootam biir néeg nag daanaka ñu bokk ndey ak bàyyi la, te ñun bàyyi daf ñoo takkee ca asal ñun ñoom ñu bokk ndey ak bàyyi. ala kulli xaal may ziyaare ñëpp nag di wax rek ne dama déglu ñaari audio yi, wax dëgg yàlla sama naw yi sama ànd surtout audio bi ci kaw sama naw gi na tës ma toog mënuma ko muñ, am xol bu naqadi lool ba sama ronqin xaw a toq ci dëgg-dëgg faydu bi fi mu ne ni ci gaay yi di liggéey ak li ci gaay yi di daxawa yi ci gaay yi di xoote mu xaw a doy waar lool wallahi maa ngi déglu audio bi ci kaw, jotuma xam sax kii wax kan la, waaye dégg naa rek muy wax naan dañ ma tooñ xamee xooma nii man tudd yàlla lañ ma xamee, dañ ma tooñ saaga ma fayu, te yonent bi wala alquran wax na ne buñ la saaga buñ la tooñee fayu lu toll ni buñ la tooñ, looloo tax ma fayu. waaye may wax ne kooku dafa dagg aaya bi. lañ wax dañ na wax ne suñ la tooñee booy demee bay fayu, boo demee ba mënoo ñàkk fayu la wax, kon nga déggee ca wax jane boo demee ba mënoo ñàkk fayu kon xam na lu gën fayu. léegi nag mu ne nag su fekkee ne mënoo ñàkk fayu ba mënoo ñàkk fayu, boo demee bay fayu na nga fayu lu toll ni lañ la tooñ, waaye mu teg ca nag ne soo mënee muñ moo gën, ndax inna allaha maa sabirin. yàlla kat moo wax ci alquran ne ma nga xam nag way muñ yi te innama yuwaffa sabirina ajrum bi xayri hisaab, te fay ak way muñ yi pay la goo xaman ni xamul dayo. waaw muñkat yi seen pay ëllëg ca aljanna ca àllaaxira ci bis penc amul dayoo, te yàlla nee na maa ngi ànd ak way muñ yi. kon lam wax buñ la tooñee, su fekkee ne dañ laa tooñ ak luñ la mën a tooñ, bokk na ci boo mënta ñàkk boo mënta jégle ba mënoo jégle, boo demee ba fayu na nga fayu lu toll ni dañ la tooñ, waaye boo mënee muñ moo gën. yonent bi wax ne laysa sadidu bi surxatin innama sadidu man yamliku nafsahu indal qadabi. mu ne jàmbaar dëgg-dëgg duhut koo xam ne bu meree dafay fëñër yi, du maîtriser boppam, waaye day fëñër di xëtër def lu ko neex. ñu ne ko kan mooy jàmbaar ya rasulullah? mooy jàmbaar mooy ki nga xam ne bu meree dana mën a maîtriser boppam. jàmbaar mooy ki nga xam ne bu meree dana mën a maîtriser boppam ba du wax luñ koy xeebee wala muy def luñ koy xeebee. kon kooku mooy jàmbaar, waaye du fëñër wala ngay fayu wala ngay wax leneen. beneen bi yonent bi waxaat ci hadis ne as-sabru inda sadmatil ula, muñ ma nga xamee njëriñ ca koo bu njëkk ba, mooy fañ la defee sa tàng ba rek nga muñ, waaye nit ñi di la téye ngay fëñër yi jaxase fii wax lu nit ñi lu ne, teg ñëpp gàcce soo noo ñëpp jànni ñëpp def la neex ba pare wala doog a wal ba di ko di muñ mën a déedéet, waaye inda sadmatil ula ca koo bu njëkk ba, bu affaire bi dalay sa kaw rek muñal. te ñaareel bi la gën a tàng sama xol gën koo métti lool mu dugg ci biir mu ne yàlla ci boppam na'uuzu billahi min zaalika, ñu ngi musulu yàlla ci kàddu gi, ñu ngi jéggalu suñu borom ci lii nga xam ne ñu ngi koy bëgg a wax sax, wallahi bëgguñ ci jaar sax. doy na waar torop, ñaaw na torop ci ñuy xooti ne ay kilifa lañ, taalibe Cheikh Ibrahim lañ. mu ne borom bi moo njëkk a saaga ci alquran, sallallahu alayhi wa sallam saaga, Abubakar Sadiq saaga, tudd ay saaba yi ne saaga nañ, dem ba ne Cheikh Ibrahim sax ndeysaan ne Cheikh Ibrahim sax saaga na. ne boo demee ci bayti baay bi mi wax ne uritu bi xayril xalqi xayril maraa'i, bayti yi ci biir mu ne ak saaga yu bëree bëri, teg ci ne saaga yu bëree bëri. ay waay allahu akbar
waaye yal nañ yàlla jéggal yal nañ yàlla jéggal yal nañ yàlla jéggal ci déglu kàddu yi ak ñi koy wax ñi xam leen sax jaaduwut wallahi xam leen jaaduwut yow jëmm ju toll ni bàyyi dem jël xalimbaam toog daal di ne unassimu durra nafsi fi sikri wasfi wa ahsin bi wasfi durra munassama mu ne su ma demee bay tagg yonent bi mboolem baati arab yëpp gis naa leen waaye damay xool ba nga ya nga xam ne ñooy wurus ñoo gën a taaru gën a doon wurus gën a rafet ci baati arab yi moom laay jël di ko rabbalante di ko waaye yéen waaye kon kooku dana toog di saaga bàyyi ne saqaafatu ibrahima waxen ma kulluhu madihu limaamul xasimin mu ne culture ibrahima ak xam-xamam lépp boo ko bëggee xam daal neel mooy tagg yonent bi waaye nga ne bàyyi tagg na saaga na ci uriitu bi xeyril xalqi firil ñi saaga kon nañu firil saaga wala bàyyi wax ay yal nañu yàlla musal te jéggal ñi yal nañu yàlla musal te jéggal ñi dëgg-dëgg lii ñaaw na trop bàyyi day lébaluñu lii wallahi Mawlana Cheikhul Islam moo lébaluñu lii koo xam ne nee na waaye nag la zakka lii bàyyi waxoon na ko bu yàgg daal di ne jaxasoo na réew mu nekk wàcc naa fa jaxasoo na ak borom xam-xam bu ne waaye kenn musuma yeb waaye bisa ngi ñëw danañ ma yebee ci kuy niru lu ne sama taalibe la déglu wax bi bu baax bisa ngi ñëw danañ ma yebee ci koo xam ne day niru lu ne sama taalibe di xooti na sama taalibe la te fekk génn na bokkut waaw bàyyi mu ne xazaari min ndax waaye iftiraaxi fay xaqan tadullu ala radak waaye moytu leen di xoote yenn maqaama yi ndax loolu day waral ak rekkeeku yàlla nañ yàlla musal ci loolu ndeysaan kon bu ñu demee li yëpp bàyyi xamoon na ko waaw waxoon na bu yàgg ne xan bax di ahliha nasaxtul baraka falam yaraw natija lil xaraka xam na ñenn ñuy woote ne sama taalibe lañ ñooñu rocci naa ci ñoom barke la ca des mooy dañuy riir rek ànd ak rythme di dem rek waaye ñooñu bokkatuñ ci sama mbooloo rocci naa barke ci ñoom luñ yëngatu duñ ci gis barke luñ wax duñ ci gis barke ñooñu daanaka weñi gétt lañ rek bu ñu génn gétt gi rek weñi dem xam naa ne ku ci génnee ñii di wax nii naan bàyyi saaga na yonent bi saaga na Seexu Tijaan saaga na xam naa ne boo tul mu jeex de waay doy na waar dëgg li bàyyi sonn ci diine ji li bàyyi sonn ci diine l'islam li bàyyi sonn ci tariqa bi bañ jot ci li bàyyi sonn ci faydu bi bañ jot ci nga xam ne dañ na lu ne dégg na lu ne waaw amuñ dara luñ koy fayee lu dul lii amul dara lu ñu fayee bàyyi lu dul kàddu yu ñaaw yi ci ñuy woote ne ay muqaddam lañ man waxuma na muqaddam sax waaye lii taalibe simple boo xam ne xàggagut ci benn maqaama sax war na koo jombale boppam waaye xanaa dañoo fàtte ne xam yàlla dafa xam lu muy def ci nit ki xam yàlla waaye bu la soppihut gën a taaral sa jikko gën a leeral sa xol gën a rafetal say kàddu gën laa may nga gën a am teggin gën laa may nga mën a gën a jox pay bi xorma jox ñun pay bi xorma jox nit yàlla yi xorma jox sa bokk jullit xorma waaye kon xam yàlla gi lu muy jariñ xam yàlla googu lu muy jariñ xam yàlla bu demee ba jur ak xaste xam yàlla bu demee ba jur di tuumal sa sëriñ xam yàlla bu demee ba di jur bay ŋàññi sa mbokku taalibi sa mbokku muqaddam waaye kon xam yàlla googu lu muy jariñ waaye xam nañ ne bàyyi lim indi du lii de nañ xool li bàyyi indi ñi déglu ko settantal ko bu baax bàyyi waxoon na bu yàgg ci Jawahir Rasaa'il ca lettre yi mu doon bind muqaddam yi man araada an yakuna maay fal yasluk tariqi fi l aqwali wal af'al ku bëgg a nekk ak man na nga soobu sama yoon wi nga xam ne ci laa ne ca na may doxalee ak na may jëfee waaye nañ xool na bàyyi doon doxalee waaye nañ xool na bàyyi doon jëfee nañ xool na bàyyi doon waxee bàyyi mu toog Baye Mbaye Niass nekk ci peggam sëñ Ousmane Ndiaye nekk ci peggam Cheikh Oumar Touré nekk ci peggam Maam Ibra Fall nekk ci peggam sëñ Thierno Assane Deme nekk ci peggam Mame Malla Thiam nekk ci peggam
Baye Alaaj Saloum Diané nekk ci peggam Maam Nuruddin nekk ci peggam Baye Alaaj Baabu Ba nekk ci peggam góor yàlla yu kawe yooyu paas maa bi ñu nekk ci peggam góor yàlla yu kawe yooyu bàyyi defaraloon boppam waaye su fekkee ne royukaay lañ bëgg am nañ royukaay de su fekkee royukaay lañ bëgg am nañ royukaay te ñoo bàyyi oote bi te ooteel kenn ki nga xam ne nii moom musta xoote waaye ñam doon xëccoon ñoo mujj jox ko ne ko yow la nañ bàyyi oote bi mën a ji nañ ko ba waaye suñ bëggee jëriñu ëllëg ca kanam bàyyi nañ bàyyi mën a ji te joxoñ ki nga xam ne nii ñam doon xëccoon ñëwal bi ku nekk yow la te moom musta xëccoon ñooña ndax moom moo ko waxal boppam maa kuntu ahla wa hum ra'awni ahla lizalika fa sirtu ahla la bàyyi wax musuma woote na man la waaye ña doon xëccoo naan man la ñëwul ba tiku ñëw ne ma yow la ñëwul ba tiku ñoo dem ba gis kenn ku ci nekk nga natt sa bopp gis na la ngay woote ma teexoo ko du ci wax du ci jëf du ci xaal du ci maqaama ñu wëlbatiku ñëw ne ma yow la ma kuntu ahla wa hum ra'awni ahla li dalika fa sirtu ahla wallahi waay kon mën a ji waay mën a ji day tegtale ne du kenn bàyyi kenn la du ñaar waaw ndeysaan xoolal loolu rek bàyyi mi dem ba wax ne Serigne Aliou Cissé mooy saani wujudi mooy sama ñaareel ak am saani wujudi bàyyi moo ko bind saani wujudi te bam koy wax joxuñu sëriñu kenn ci ñuy oote ku nekk naan sama sëriñ yow la joxuñu kenn Seydi Aliou Cissé la joxuñoon te Seydi Aliou Cissé nee na du moom ndax koo xam ne wax nañ ne ba bi muy génn àddina daf daan wax naan tuutee ma dese ma doon taalibe léegi ku jóg ne sëriñ la te bu ñu fàtte ne bàyyi moo joxoon nañu sëriñ Aliou Cissé ne ko yow yaay sëriñu taalibe yi damaa xamul nag ndax yow sëriñ Aliou am nga ay taalibe waaye man de maay sa sëriñ te man xam naa ne am naa taalibe te yow it xam naa ne am nga sëriñ waaye ndax yow xam nga ay taalibe waaye nañ xool laneen luñ fayee bàyyi lu dul di xoote ay daxwa bay askanal bàyyi naan saaga na ci ay bay ubayteem wax ju ñaaw a ngi noonu wax ju ñaaw waaye nag wallahi ki ko wax na bàyyi xelam al martabatu la tusma martaba du bale martaba du jéggale de martaba du bale du jéggale wallahi mu yéex mu gaaw ki tuumal bàyyi wax ji billahi bàyyi dana ko duma digg bëccëg bàyyi dana ko dumal boppam digg bëccëg lim sosal bàyyi ca bëggeelam ci yonent bi bàyyi ca degere maqaama ba mu xam ci bëgg yonent bi maqaama ba mu xam ci bëgg Seexu Tijaan liggéey bu rafet bi mu liggéeyal yàlla ci diine ji liggéey bu rafet bi mu liggéeyal yàlla Seexu Tijaan ci tariqa bi liggéey bu rafet bi mu liggéey ci faydu bi ba dem bàyyi ñu ko fi xamuñ dara luñ koy fayal di du ko sosal ci ay wayam naan bàyyi saaga na ci ay wayam naan wayi bàyyi boo demee bàyyi saaga na ci faaga yu bëri seetal wax jot ñoom ñaawee naan yonent bi saaga na aboka sadi allahu akbar subhanallah yal nañu yàlla jéggal waaye waaye nag nit bu xala ko daanaka wax la muy wax waxi ku génn topp la waaw te buñ fàttali ne bàyyi waxoon nañu laa tarxala min hadamin ila al adami fa inna zaaka fixlul majnunun amiqun ñii nag loolu la ñu def bu leen jugee ci ñàkk di delluwaat ci ñàkk ndax loolu jëfi dof bu gumba la dof rek dafa doy waaye dof ba pare teg ci gumba mooy ki nga xam ne fa gën a dënam ne maat yàlla waaw dox mboolem feeñuwaay yi dox xaqaax yi dox xadaraat yi dox asmaa yi ba pare nag ñibbisi nag di askanal bàyyi leneen waaye sa waay tey ngeen a dem pratique ji diine l'islam bàyyi mi nga xam ne moo gënoon a fees ñëpp daf ne woon mëkk toog te moo ñu ko waxoon nañu wa yuxjibuni sumtu tawilan dalilul alal irfani wa xaalu muqbilun mu ne yéem na ma lool kii ne mëkk toog na tekk mel ni xamul dara
te fekk tekkam jooj la mi tegtale mooy fees dell. loolu la Ibou Diouf di way ne barigo bu fees du yëngu, barigo bu defu dara rek fi yëngu. coow li yéen ñi naan mën a xam ngeen ne du ci kenn. kim doon ma nga toog fam toog te wuutiwul na moom la. kim doon ma nga toog fam toog te wuutiwul na moom la. coow li ku nekk naan man la du ci kenn. Ibou Diouf nee na barigo bu fees du yëngu, barigo bu defu dara rek mooy yëngu. waaw te gis nga xaram yafal mi ci kër gi ñu koy jox desi lekk yeeg yu kenn xamul muy tànqal waa kër gi ba kër gi kenn mënta noppalu, kenn mënta nelaw guddi. lu ko ëpp foofu ma ngi ca nag wa ca gétt ga te nag wa ca gétt ga tànqalut kenn terewuta nelaw kenn. xam ngeen ne nag wa ca gétt ga man na xar mi ci kër gi 12 moo ko gën a duuf moo ko ëpp te moo ko man xar mi ci kër gi di tànqal nit ñi tere leen a nelaw te mosaluñ ko lu dul dese lekk yeeg yu kenn xamul. waaye nañ dem doxi seyru, nañ seetantal suñu yàlla ji. xam yàlla su fekkee ne wér na teggin la war a jur, waaye warta jur laneen, warta jur ñàkk teggin. xam yàlla su fekkee wér na, bu wérut nag mën na laa dugal ci xalkaande nga yaakaar ne yaa nekk ci gaal goo xam ne mooy gaal ak xewal, gaal ak mucc, gaal ak jàmm, fekk yaa ngi ci gaal ak musiba. xam yàlla su wéree wallahi lazim da nga jombale sa bopp yu bari. dana am place yu bari danga ko ci wax yu bari, ay melokaan yu bari. waaye su fekkee ne xam yàlla gi wérut, dafa karaj taq suuf wérut, waaye da ngay jàpp ne yaa ngi ci gaal ak xewal fekk yaa ngi ci gaal ak musiba. waaw li waa ji doon wax naan ñu ne ko yegg ne mën na naa wasalu laakin wasalu ila saqar. yegg nañ waaye yegguñ ca yàlla de, ñoom ña nga yegg ila saqar. mooy nii yal nañ yàlla bokk jégal.